chaîne de télévision Goudaye ñu ñaan bés abonné activer cloche de notification bi aimé vidéo bi ñu lay ñaan ngeen aimé ko partagé ko ci yàlla ba beneen vidéo bu am incha allah ngeen jot ci képp ku ñu soxla rek mën nga ñu woo si ñaari numéro yooyu ak ci alhamdulillah azim allazi la ilaha illa huwa alhayyum lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir subhana dil mulki wal malakut subhana zil izzati wal jabarut subhana ihayyi allazi la yamutu subhun qudus rabbul malaikati wa ruh mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare di jiital ci siyaar googi sunu sang bu tedd bu mag bi nga xam ne mooy Maulana Cheikh Souleymane Niane nga xam ne ku fi wax li mu yëg ba wax li mu xam ba wax fi mu nekk ba wax moo ko fa yóbbu mbaa moo ko xamal mbaa moo ko defal loolu nag doy na kaddu li fi nekk yaa ko fi def ñu ngi sant bu baax ci bokk giñ bokk ci njabootam te di wéy di ànd ak moom te loolu du dañ illaa yawmi diin ñu ngi jël si nuyoo ñëpp kilifa yëpp di ko teg ci loxoom mu jotalil ñu ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jote su ko defee duñ guddal ci anam boobu ndax àdduna dafa am fu mu toll am lu bari loo xam ne riir na jëm fu sori ndaw yi riiral ko te daanaka njëriñ bari wusi waaye ñu bari itamit li nga xam ne gàkkal nañ ko bàyyi nañ ko àgg nañ ci toroxal ko te ndekete loolu képp moom moo leen di jàllale loolu mooy lan ndax sang ñaan li mu def ci àddina sang ñaan du ay quartier ay village sang ñaan tënkuwul sang ñaan monde la univers la sang ñaan fépp la ndax moom esprit lay defar sang ñaan type de personne lay defar dafa am type de personne bu muy defar ki nga xam ne dafa war a évoluer ci jamono bi baax ba noppi di baaxal ay jaam kooku la sang ñaan di defar ndax baax yomb na mën ngaa xëy nag rikkeeku ci waaye baax ba mën a baaxale loolu mooy da nga yor caabi bi ci boppam nga xam ne yow moom da ngay tijji di dugg loolu moom kenn dootu la ko wax waaye ku la neex ngay tijjil mu dugg ci mbaax moom te loolu mooy mbaax dayoom fi mu em moo di leeru yàlla nekk ci yow te dootu ci génn ndax am na lu gën a fes buñ jëlee dunduk doomu aadama ñeenti maqaama ñoom ñoo ci nekk mooy fajar gi tisbaar gi ngoon gi ak timis bi mooy bu juddoo moom doomu aadama bi su wàccee ci kaw suuf ak bu demee ba nga xamante ne toll na ci majeur ak bu demee ba màgget ak bu demee bay toxu di dugg xëy bu gannaaw timis bi nag lëndëm moo ci topp muy li ñu tuddee guddi mooy tombeek net ci jamono bi nga xam ne ruu boobu noonu mu ngi dugg xëy bu moo tax xëy bu moom taawam yépp lëndëm la wala taawam yépp ab baatin la bokk bu ko defee li saayiru ci ñeent yii mu taxaw su baatinoo day fekk ruuxam mu ngi xëy bu te ñeenti tolluwaay yooyu nga xam ne nit ki saaxiram daf koy dund ndekete moom moo nekk ci baatinam su juddoo mu tëdd mu dem tuuti mu toog mu dem tuuti mu taxaw mu dem tuuti mu dox ndax fii nga xam ne nu ngi fi waxee ci niveau bii nuy waxee mooy nga xam sa borom ci xamin wi nga xam ne ci say mbir yow ci nga koy daj mooy wajat tafakru fi xalqi samawati wal ard ceux qui méditent les gens qui méditent sur les cieux et la terre ndax leer ci biir lëndëm la nekk balaa nga ko doon xam nga dem fu leer nañ nga taal fa làmp du def dara waaye boo demee fu lëndëm def foofa rek mu nekk moo tax nit peru bët
bëtam bi dafa ñuul waaye lu leer nag lu ci leer rek moom moo koy doxal ndax xam-xam boobu da lay yóbbu ci nga xam lan mooy laa ilaha illallah c'est-à-dire en évoluant sur cette science c'est-à-dire la gnose tu finis par accéder à l'enceinte scellée de Dieu où tu pourras avoir la lumière divine ndax laa ilaha illallah ak baatu laa ilaha illallah sax du benn laa ilaha illallah ak baatub laa ilaha illallah du benn ñaar la waaye salaatu ala nabi ak sirra rasulillahi du benn dëkk ci gi ngay dëkk ci asalaatu ala nabi moo la yóbbu ci sirra rasulillahi waaye tàmm gi ngay tàmm di tudd baatu laa ilaha illallah moo la yóbbu ci taxawaayub laa ilaha illallah laa ilaha illallah dafa nekk ñu koy doog di tudd moo tax ki ko jël mënul ñàkk a egg pays ba ndax mooy pays ba mooy li fi ne moo tax ngeen dégg sa nga ñaan naan buñ naan ca pays ba rek yow moom la ñuy waxal xoolal mbóot mi nga xam ne ci biir xam-xam boobu di laa ilaha illallah moo tax ñu bëri ñu ngi fii mbar lañ yor waaye yoruñu jaasi dañuy tudd laa ilaha illallah ba sonn waaye dañuy weddi gis yàlla di weddi xam yàlla di weddi nekk suñu borom te ñu ngi tudd laa ilaha illallah xam ngeen ne loolu c'est impossible tur bi lay jeexal nga koy tudd naan waay tur bi nga xam ne moo la fiy jëlee laa ilaha illallah la yonent bi wax nafian jamian ma yuhbadu min dunillahi nee na baatu laa ilaha illallah moo fiy jëlee di fi toxal lépp loo xam ne nii du mbiru yàlla daf koo rafetal tuddee ko mbir waaye moo fiy toxal lépp moom di fi samp yàlla moom baatu laa ilaha illallah moo tax boo xoolee mbir ma ci biir xam-xamu laa ilaha illallah ci ngay xamee ne kon sang ñaan li mu def ci jamono ji beneen dimension la ndax ki nga xam ne dañ koo ne dañuy umra fii ci Mudaay mu weddi ko dafa fekk ne moom fi mu toll daanaka niveau bu suufee la lool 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 mu ngi mel ne ñu ne la diw mooy yonent bi diw mooy yonent bi nga ne xool leen ñu ngi bokkaale li ñuy wax ni ñoom ñoo ko créé lu bees la ci islam mel ni yow dañ laa wax ne jëmm ji nii taxaw nii moom moo nekk ci nuñ koy tuddee baraat ba ci Médine ndax loolu lañ la wax ndax ci matière lañ la wax ay matière la ay bagage lañ lay tegtal buñ la lee ñii ay saxaaba lañ xel mi ci boppam solal na ko kaala naar bi solal ko zile bi jox ko ab jaasi mu xool la xam ne amoo melo boobu mu ne doo saxaaba waxoo li am te yow li nga koy wax loolu l'essence la gisoo leen kuy tuddee bërëb Medinatu Salaam est-ce que foofu Medina la mais jëmm la jël kenn di ngatu ko nag parce que ci jëmm la laal jëmm la jël tuddee waat ko benn jëmm kenn du ci wax dara gaa yi fi nekk te àgg ci yàlla yépp dañuy jël barab yi di ko tuddee barab yowoon lii nag du doon ay tur sirru yowoon ci boppam la ñuy wàccee fii jaxran waa ji taxaw ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax gis ko yas jata nii mën naa nekk wala mënut nekk ma ne man su fekkoon man lañ ko laaj dama koy wax ne waxal yow lan nga bëgg a gis ci yonent bi léegi ma won la ko léegi ndax sang ñaan fi mu yóbbu jaam amatut limite ci xam-xam dafa ne ñaari magasin la yor magasin xam-xam ak magasin barke ku bëgg benn bi nga jaayante jël benn ku bëgg beneen ba nga jaayante jël beneen ba ku bëgg ñaar yëpp yoon waa ngi fi moo ko wax ndax sang ñaan baatinam fi mu toll mbiram fi mu toll loolu lu ne fàng la kenn du ko jeex lamb daj la amul asamaan si la amul kaay xool ñëpp gis nañ ko ba pare lan moo ci des kon li ci des mooy mission bi nga xam ne moom la yor jël ko di ko doxal ci loxo Cheikh Moussa ci ni ko Cheikh Moussa daan doxalee ci ngor ci fit ak ci njàmbaar daj àdduna bi ci leer goo xam ne kenn sañu ko waxee nii mu koy waxee
ndax ku itewoo turu Muhammad ñu won la ko ba mu wér ku soxla jëmmi Muhammad ñu won la ko ba mu wér ku soxla melo Muhammad alayhi salaam ñu won la ko ku soxla maqaama yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit nga ñëw fii ñu won la ko amul sikk kon ndax dañuy gis yonent bi wala duñ ko gis loolu moom doon tudd wax day dépendre ci yow rek bëgg nga wala bëggoo la fa lañ toll ndax xam-xam bu fekkente ne dañ la koo jox ci benn puissance boo maîtriser wut dañ koy gaaw di weddi lakin na xusa kulluhu majmau fi zikri fardan moom la Sëriñ Tuubaa bind xaalahu matlabun yéen ñi nga xam ne yéen a ngi wax subhanallah yéen ñi nga wax ne yéen a ngi wax alhamdulillah muy hamdallah ñi wax xawkalla la hawla wala quwwata illa billah ñi wax hasbala hasbunallah wa ni'mal wakil ba salaatu ala nabi Sëriñ Tuubaa tëbb ko ak ni mel ci yonent bi mu ne lakin na husa kulluhu yi ma wax yépp seeni siru seeni secret seeni meññet dajale nañ ko kulluhu majmahu ñu dugal ko ci benn mbir majmahu yi ñuy jàng nii ñu dajale ko fii zikri fardan ci benn boo xam ne munta ñàkk mu ne bii ka bi la ilaha illa allaahu bii ka bi la ilaha illa allaahu nag loolu mooy baatub la ilaha illa allah waaye du doon boo xam da nga koy wax di wéy da nga koy jëlee ci ku mel ni sanga ñaan ngir nga mën a xam mbóot yee ca ne ngir nga mën a xam fan nga jóge ak fan nga jëm ndax réew mi ñu nekk fi mu toll nii réew mu ko gën a tilim moom amul ndax conscience nit ñi ngay xool type de personne bi évolué ci Sénégal ngay xool saa sang ñaan wala saa ku mel ni moom mooy ñi mu defar wallahi société bi du réglé ndax gaa yor nañ lu nekk ñu ngi dem fu ne ñu ngi tracé lu nekk waaye dañoo ñàkk mbir mi xam nga dafa ne woon adduna bi dafa feebar benn pièce ci manqué yàlla lañ koy wax nañu rocc ci bagage yu bon yi ñu dugal yàlla panne bi réglé ñu avancé waaye loolu nag dañ koy tas mu leer am na ñoo xam ne dem nañu ba am seen liggéey fan ko itewoo waaye dañ ci dugal seen jikko bopp dañ ci dugal seen jikko bopp de nit mën na laa arrêté yoon li mu wax yëpp mu wax la ko waaye mën na cee dugal jikko boppam loolu moom lu nekk la ah nit mën na soxoram di waaye nit yi tamit mën na doon liggéeykatu tailleur bii jël ay jikkoom dolli ko ci biir liggéey bi muy liggéey nit mën na nekk transport war koo teg ci yoon waaye déedéet da koy doxale nit jikkoom di doxe nit war a doxal ab mbooloo bu ndaw ngir lii ak lii ak lii mu boole ci ay jikkoom di ko doxalin mbir ma pour mbir bi dox dara du taxaw mbir mi mel na mu war a mel adduna bi balaa moo jub foog liy jubal jàmm ñi di yàlla nekk ci seen xol yi ba dootuñu ko jaawale te ñu xam ko te ñu téye ko ci yaqin ndax boo ko téyewul ci yaqin tamit ni mu sooboo ci yow lay rikkee ko ci yow boo ko téyewul ci yaqin ni mu sooboo ci yow lay rikkee ko ci yow kenn ku nekk nag ak fi ko maqaama bi di fekk Sëriñ Tuubaa fa mu ko fekk allamani rahmaanu fii safina bi annani xaddimu sil madina ci biir gaal gi lañ ko xamale ne yow mii yaa fi taxawal yonent bi ci lu amul benn sikki sàkka ca géej ga la Bàmba làmbee yàlla ba fekk muy géej mu tànk ci xiib bu ya naan boromam ca géej ga la Bàmba dàqee seytaan nekki gaayam bu ñuy maaj muy taxaw fëratay boromam ca géej ga la Bàmba tijjee ndam bi xam-xam ba foofu yor ëlwet xalim ak boromam mu àgg ci yàlla mu àgg ci ngën di yoneen ñu soppi léppam muy boromam lam wax foofu ngir gàccoo lam war a yóbbu ci alayhi salaatu wasalaam sang ñaan mii noonu la gàccoo li nga xam ne moom la Cheikh Moussa wàccee ci kaw suuf ngir doxal ko ci lu amul sikk ndax ci jamono yi ñu toll leer lu jafe la ndax jamono yi ñu toll leer lu sori la déggoo leen bu yàlla di wax mbir c'est-à-dire badi'u samawati wal ard iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun c'est-à-dire que quand Allah créa les cieux et la terre c'était à partir du néant il y avait ni feu il y avait ni terre il y avait ni ciel ni cieux ni terre ni feu ni mouvement il y avait rien du tout à part Allah donc la création au début c'était une lumière vivante c'était une connaissance qui marchait au début ce qu'on appelle Dieu c'était une intelligence
Parce qu'on a contemplé que la terre, il n'a jamais été inscrit sur une liste qu'il a chaque jour les mêmes distances. Revoyez les plaques lithosphériques et les déplacements sous terre. Ça se déplace. Il y a un mouvement. Il vient d'où? Rabbu samawati wal ard. Quand Allah, regardez un peu, quand Allah a dit Rabbu samawati wal ard, là il a dit les cieux et la terre. Il a utilisé en premier temps pluriel, ensuite singulier. Samawati wal ard maanaam yàlla dafa ne asamaan yi ne suuf si suuf benn la wax, asamaan mu wax yu bari. Lan mooy tegtale loolu? La signification des cieux et la terre. Mulku samawati wal ard, rabbu samawati wal ard. Parce que entre la terre, entre cette terre et derrière lui, c'est entre deux planètes qui suivent Mars. C'est un ciel. Entre la terre et Vénus, un autre ciel. Entre lui et Mercure, un autre ciel. Donc vous avez beaucoup de ciels. Vous avez des cieux alors. Vous avez des cieux. Donc Allah a dit, vous avez des cieux. Et revoyez ça en vous-même. Quand les serviteurs t'interrogent sur Allah, dis-leur que je suis proche et je réponds à l'appel de celui qui me prie. Il répond, alors il est là, il vous entend. Il est plus proche que vous-même, votre veine jugulaire. Kon mbir mi moo ngi noonu, ñu ngi sant ñëpp di wax ne xam-xam bii nga xam ne nag moo fi nekk day dugg ci bopp yëpp. Bu duggee ci bopp yëpp mu dugg ci xol yi, mu fees ci cër yi, adduna bi jub, pièce bi manqué woon mu di yàlla sa ngi ñaan joxe na ko, ñu jëlaat ko dugal ko fañ ko waroon dugal, mission bi dox. Salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Saliou, waxtaan bi neex na fasaana. jërëjëf. Niane TV, votre nouvelle chaîne de télévision. Ñu ñaan bés abonné, activer cloche de notification bi, aimer vidéo bi. Ñu lay ñaan ngeen aimé ko, partager ko ci yàlla ba beneen vidéo bu am incha allah ngeen jot ci. Képp ku ñu soxla rek mën nga ñu woo si ñaari numéro yi ak